اعتزل ذكر الأغاني والغزل وقل الفصل وجانب من هزل ودع الذكر لأيام الصبا فلأيام الصبا نجم أفل إن أحلى عيشة قضيتها ذهب. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. mbokk yi ñu del siwaat ci sunu émission bi ñu tudde al anisu fi ayaami ramadan, sunu àndandoo ci sunu wettal ci bisi weeru koor yi. mi ngi ànd ak imaamul Buxaari ci téere boobu di adabul mufrad jaare ko ci téere bu am solo bi nga xamante ni sunu mbokk docteur Aliin hafidahullah moo ko bind def ko teesu magistère, muy téere boo xam ne bu am solo la, téere bu nit ñi war a gëstu, téere bu nit ñi war a jàng. mbokk jullit ñu ngi woon ci tomb boo xam ne bu am solo la, mooy tomb bu rafetal jëme ci ñaari wayjur ak yitte yi ko lislaam jox. parce que nit bala ñuy wax muy defar digganteem wala muy defar relation ak kenn, dafay war a defar relation ak wayjuram bi ko indi ci àdduna ba noppi. ndax képp koo xam ne sa diggante ak say wayjur rafetul, képp koo ni da ngay rafetal jëme ci moom tamit, loolu ay nax rek la. mbokk jullit yi ñu ngi taxawoon ci xadis bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci wax ni ridallahi fi ridal rabbi fi ridal walid wa saqati rabbi fi saqatil walid. yàlla pour mu gërëm fokk waajur day gërëm, waaye yàlla su la say waajur mere te fekk mere nga tegu ci dëgg, yàlla subhanahu wa taala daf lay mere. loolu muy tegtale am solo goo xamante ni waajur am na ko solo, waaye muy tegtale ñàkk gi nga xamante ni doom ñàkk na koo mën a fay ay waajuram. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis dañ koo laaj ni ko waaw nit moom ndax dina mën a fay ñaari waajuram, mu ni laa yajzi waladun walidahu illa an yajidahu mamlukan fa yashtariyahu fa yaatiqahu. mu ni déedéet, doom mënta fay waajuram xanaa boog liy jige fay gi day mu fekk ko ñu jàpp ko jaam, mu daal di koy jënd ba noppi daal di koy goreel. docteur Ali bi muy commentaire xadis yonantu boobu dafa wax ni lan moo tax yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam indi baatub jaam ak jënd. mu ni parce que dafa mel ni ku ñu jàpp jaam kooku xañ nañ la lépp, dugg nga ci alkande, maanaam mel na ni sax yow dundatoo, sa dund amatul njariñ. parce que koo xamante ni doo defal sa bopp, doo dindil sa bopp, kooku dafay mel ni dañ laa alak, dafa mel ni alku nga, dafa mel ni faatu nga, dafa mel ni génn nga àdduna. kon ki nga xam ni moo ko delloo si waat ci société bi, indiwaat ko ba mu amaat ay àqam, kooku dafa mel ni da koo jële ci lu ñàkk, maanaam indi ko ci lu am. comme ni nga xam ne moom waajur woom dafa jëlee doomam ci lu ñàkk indi ko ci lu am. waaye loolu tamit ak jigéen rek la, waaye du àgg ci mukk ni waajur mënees na ko fay. jël nañ ci Abu Burdata mu ni Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhu ak benn waay boo xam dafa jóge woon Yaman, dañ doon wër Kaaba gi benn bis. nee na mu gis waa ji boot yaayam di wër ak moom ci Kaaba gi, daan ko inni laha ba'iruha almuzallalu in az'arat rikaabuha lam az'uri. mu naan man maay tegam, man maay waruwaayam, man maay ki nga xam ni du ma yëngatu sax ba muy daanu wala muy ñàkk a nekk à l'aise. nee na bi mu defee loolu mu gestu moom waa ji ni Abu Hurayra ni Abdullah ibn Umar aturaani jazaytuha, waaw ndax gis nga ni man lii ma defal sama yaay fay naa ko. mu ni laa wala bi zafratin wahida. mu ni ko déedéet, ba ca binni gëm njëkk a bindi bis ba mu lay jur rek, bis ba mu nekk ci matu, maanaam binni googu nga xam ne binni woon na ko ndax coonoy matu rek, benn boobu rek fayagoo ko. nee na Abdullah ibn Umar continué di tawaaf. nee na bi mu paree mu julli ñaari rakka, daal di wax ku mu àndaloon muy ibnu abi Moussa, daal di ko inna kullu rak'atayni tukaffiraani ma amaamahuma. maanaam ñaari rakka yooyu def dafay far bàkkaaru li ko jiitu woon. kon ala kulli xaal lii gën a firndeel am solo rafetal jëm ci ñaari waajur ak fonk leen, xadis yi nga xamante ne Imaam Buxaari ratol na ko ci biir téeram bi. yenn ya di firi ak di wane ak mbugal goo xam ne gu tar la, ak
tëkku gu tar goo xam ne ak moytulu koogu màgg goo xamante ni yàlla mu ngi ko jaarale ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mu koy moytu ndikuloo nit ci dënge ñaari wayjur ak wuute ak ñoom ci seeni aajo yu dagan bu ñuy waxit looloo tax ñuy wax wuute ak ñoom ak dënge leen ci loo xam ni seen soxla la te man nga ko te lislaam terewu ko moytu ndikuloo doomu aadama ji di wuute ak ñaari wayjuram ci yoo xam ni lislaam maye na ko dagan na te nit ki ci boppam mere man na ko waaye di ko moytu ndikuloo lool di jël ay lor di ko jëmale ci wayjuram moo xam lori wax la comme ni ko yàlla waxe wala taqul lahuma uffin moo xam lori jëf la lu dul rek ci loo xamante ni nag mooy yàlla la mooy yàlla nag saa yi su demee ba am nag déedéet kooku moom kenn du topp nit ci mooy yàlla wala boog wajur wa dem nag ba tegee loo xam ne nit ki attanu ko nag waaw buñ koy waxit du mooy nag nga jël lu la neex teg nit waaye nag bu demee bay teg nit ke nag lu mu attanatul nag kooka bu doom ja ñàkkee taxawee loola day wane ne doom ja bañu ko waaye dañ koo teg lu mu mënul jël na ci Abu Bakrata radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na ala unabbiukum bi akbaril kabair ndax duma leen nettali li gën a rëy ci bàkkaar yi salaasan ñett qaalu bala ya rasulallah ñu ne ko kay mu ne al ishraaku billah bokkaale yàlla mooy nekk ca njobbaxtalu luy gën a bon ci luy bon mu ni waa uququl walidayn ak dënge ñaari wayjur wa jalasa wa kaana muttaki'an yonte bi muy wax loolu yépp mu ngi defee nu maanaam soonu waaye day daal di toog mu ni ala wa qawlu zuur ala wa qawlu zuur ala wa qawlu zuur mu ni wax lu dul dëgg wax lu dul dëgg seede lu dul dëgg seede lu dul dëgg di ko baamu ba ñi toogoon ak moom ñu ngi naan ak a neexoon mu noppi jël nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey mu ni ma min zanbin ajdaru an yuajjala li saahibihi al uqubatu maa maa yuddaxaru lahu min al bagyi wa qatiati rahim yonent bi nee na amul benn bàkkaar boo xam nit dina ko def ñu gaawee wa boroom ci mbugal ci àdduna ak nag lañ ko dencal ci àllaaxira xam ne da nga koy def rek daal di koy gis nee na amu ci bàkkaar wala mooy gu nit di def yàlla gaawee ko mbugal fii ci àdduna te du tee dana ko dencal lam koy mbugale yawmal qiyaamati mu ni albaghyu mooy jalgati tooñ ci kaw doomu aadama yi mu ni wa qati'atu rahimi ak dog mbokk maanaam dog mbokk say soo xamante ni bàkkaar boobu ak bàkkaaru jalgati nit a ngi ci na xam ni mbugal mu gaaw mu koy dàq fii ci àdduna te dina ko dab mu ngi koy dàq waaye la ko yàlla dencal yawmal qiyaamati su ko jéggalul moo ëpp nga gis ni kon yonent bi fii qati'atu rahim la wax waaye qati'atu rahim te mooy dagg mbokk la ci jiitu mooy dagg ki la fi indi ndax mbokk buñ koy wax maanaam way jur a tax mooy jiitu ca mbokk ndax képp koo bokkal rek sa waajur a tax nga bokk ak moom nde bu la fi indi wutoon boo fi ñëwutoon doo bokk ak kenn bokk jullit yi ñaari waajur te mooy yaay ak baay seen àq lu rëy la ci doom waaye nag sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daal di dolliwaat nag waajur wu góor wu jigéen di ndey yeneen i àq ak yeneen yërmande ak yeneen yoo xamante ne yuñ ko war a bàyyee xel la lu bokkul ak yu mu jox waajur wu jigéen wu góor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jagleel na yaay ñetti mbir yoo xam ni baay amu ko ndax ñetti mbir yoo xam ni it moom kenn fekk ko ci mooy yaay mooy ëmb kenn du ëmb ko du yaay waaye jur jigéen a koy def nàmpal jigéen a koy def kon ginnaaw ñett yii nga xamante ni moom yaay rek a koy def moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jagleel ko ñett médaille yoo xam def ko ràng doog a ràng nag li nga xam ni moo di góor benn médaille boobu ñëw na ci xadiisu Bahz ibnu Hakim mu jële ci baayam mu jële ci maamam mu ne qultu ya rasulallah man abar ku may rafetal jëme ci moom lim jublu mooy samay waajur qaala ummuk mun ko sa yaay qultu man abar keneen ku ci topp mun ko ummuk sa yaay qultu man abar ku ci topp qaala ummuk mun ko sa yaay qultu wa man abar
mu ni ko ku ma ciy tegtal ku ma ciy toftal mu ni ko abaak summa al aqraba fal aqrab mu ni ko sa baay ku ca topp doog caa topp. kon nee na damaa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ku may rafetal mu ni ko ummak mu ni ko ku may rafetal jëm ci moom mu ni ko ummak mu ni ko ku may rafetal jëm ci moom mu ni ko ummak ca ñetteel ba wala ca ñeenteel mu ni ko abaak summa al aqraba fal aqrab mu ni ko sa waajur bu góor di sa baay ku ca topp doog caa topp. nga gis kon yaay ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiitale fii. imam Nawawi dafa wax ni sabab bi tax yaay jiitu ci xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lu bari la. bokk na ci mooy kasratu taa'ibiha alayhi, yaay moo gën a sonn ci doom. ñaareel mooy shafaqatuha wa xidmatuha wa mu'anatul mashaqi fi xamlihi, coono ak métit bi nga xam daj na ko ci ëmb, waaye coonob jur nag doog a ñëw, coonob nàmpal doog a ñëw, coonob yar doog a ñëw, coonob lépp loo bëgg mu doog a ñëw. mu ni wa tamriduhu wa gayru zalik, ak soo feebaree dootul bëgg a lekk, dootul bëgg a naan, soo nelawee du nelaw, soo nelawul du nelaw, soo feebaree du nelaw. lépp boo nekkee ci jàmm mu nekk ci jàmm, te bu dee ñëwoon doon benn mu fas yéene koo jël bàyyi la. loolu mooy li ñu jiitaloon rek ci ñett yooyu nga xam ne waxoon nañ ko. waaye rafetal jëme ci ñaari waajur mbokk yi dafay firndewoo ci lépp rek loo xam ni rafetal la ci wax. sooy waxee ak ñoom waxin wu sedd, waxin wu nooy, waxin woo xam ne même bu dee li la sant mënoo ko sax, waaye na ngay waxee rek dana dalal seen xel. waaye ak jëf, booy jëfin nga jëflanteeg ñoom jëflante bu nooy, booy jëflante bu jëflante nga dëgër. waaye ak joxe, soo amee nga jox leen la nga leen di jox, donte sax dañ koy denc rek, ndax léeg-léeg mag bu màggee day xaw a bëgg tuuti xaalis, waaye jox ko même buy denc sax nga jox ko rek moom mu téye di ko xool. waaye tamit mu waasaat, maanaam bu nekkee ci jafe-jafe nga won ko ni ko problème bi nga nekk maa ak yow ñoo ko bokk. bu mu nekk ci njàqare mukk ngay wane mbégte, wala mu nekk ci mbégte ngay wane njàqare. ak yeneen yoo xam ne yu bari la yoo xamante ni lépp dafay dugg ci rafetal jëme ci ñaari waajur. kon mbokk yi sunu bindu tey foofu lañ koy yemale ba dellusiwaat bu soobee sunu borom subhanahu wa taala. hada wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa alihi wa sahbi ajmain wa rabbuna allahu taala a'lamu wa nisbatu al ilmi ilayhi aslam.